ndeysaan mi ngi noonu Mamaya soldaaru Bamba nekk mbër di champion lamb di ko bàyyi xel muy doomu Tëngéej alab lebu tey bu ma ñëwee arène nationale fekk ko fi yaakaar naa ni jaadu na ndax frère am tey mooy bëre ki nga xamante ni mooy Youssou N'Dour waaye li nga xamante ni amateur yi dañ ma ko yóbbante ci digganteem ak Ndiaga Thiam tey loolu war nañ ko waxtaanee Mamaya maa lay ziar. ndeysaan Ndiaga Pro is back maa ngi lay delloo ziar di wax auzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba maa ngi ziar ñëpp di kontaan ñëpp di ñaan nag tey ki ma indi si lamb ji muy Youssou N'Dour di Papa Ndiaye ji bi ñu ngi ñaan yàlla may ko ndam lu kawe njortam parce que nit ku baax la nit kuy boole la nit kuy ressembler la moo tax tey Tëngéej mbëru Tëngéej yëpp ñëw topp si gannaawam. bu jël combat boo xam ne combat risque la ndax adversaire bi ñu jël dafa mën a gis ba mën adversaire dafa soxor. waaw dégg nañ ñëpp ne combat risque la te combat boo xam ni kee lañ gën a jox favori mais incha allah yàlla mi yor ndam di ko maye kii nit ñi dañ ko umpale Papa Ndiaye ji bi Youssou N'Dour nit ñi dañ ko umpale mais kii heure bii nii waroon na fekk sax mu dépassé fii di bëree kii wallahi azim ñun bi ñuy bëree xaaj bi bëree guñu ko barki sëñ Touba liggéey na si loo xam ne ñun suñuy xel dal na bu dee bëree mi ngi ak moom bu dee dóor bi tarit am nañ si yaakaar parce que liggéey na ko ak coach som dañuy ñaan rek yàlla mi yor ndam di maye yàlla na ko yàlla may ndam lu kawe njortam. mais coono yu bëri sa diggante ak Ndiaga Thiam ci amateur yi gisee affiche bi ñëpp ne combat bu jaatu la ak Mamaya xawoon na nga bëre te ñu sa adversaire combat bi yàqu tey bala Ndiaga Thiam jëlee lan la ci doon waxtaan ak seen. waaw faaw coow li bëri parce que tey jii nii ñëpp dañuy xaaraat Mamaya te ñëpp di xaaraat Ndiaga Thiam parce que il paraît que am na 11 combats benn défaite man mais nee naa ko incha allah sa deuxième défaite man maa la koy jox parce que man dama am cër si làmb tey Mamaya xam nga dafa dem ba si yàgg kenn xàmmeetul Mamaya mais lépp suñu borom dimbali nañu am ñu nekk suñu gannaaw waa marché yàpp ay maysa ñëpp ñu ngi may jox yàpp may lekk maysa wallahi azim xolal moom nee na lenn léegi la bëgg naa ne maysa maa ngi koy bëggee di bëggee waat marché yàpp yëpp ñu ngi may jox yàpp may lekk rawatina tamit ale seen ku ko xamul dëgg rek ab promoteur bu mag la jàppale ma tey ba ma yor sama agence tey jii nii nekk Tëngéej nekk directeur des sociétés c'est pas évident mi ngi tudd Mamaya Holding sécurité ñu bari bootu si ñu bari nekk si guddi yi ñu toll nii ñi may fay si ay agent mënu ma la wax nu mu toll lépp à cause de grâce à ale seen rawatina nag maa ngi bëggee président Assane Sarr mooy président des ASEC di président Tëngéej sax tous les Tëngéej maa ngi koy woo si combat bii nii moom sax xam naa du ma ko woo parce que xam naa ne dina si jàpp Assane Sarr yàlla mi yor fayam di ko fay yàlla na ko suñu borom fay mooy loolu noonu benn instant bi. waaw ñi ngi sóor loolu yëpp di liggéey loolu yëpp parce que tey moom du ma ne làmba mais moom bokk na si ñuy favoriser Pikine xam nga moo tax tey jii nii moom mu am grand parce que tey bu ko neexoon mu ne du ma jël parce que si defet laa mujjee xool ku am victoire mais nag am na lu ñu ko dee si man parce que combat bi da ko bëggoon trop lu ñu wax mu ni Mamaya rek la mu foog nag sa dina gis leneen lu bokk tak loolu te doodu ay wax rek ñi ngi nekk suñu ruq di liggéey te lépp lu ñu combat bi war a mën a def pour am ndam ci kattanu suñu borom dinañ ko def du ñu simmeeku ñu ni Mamaya fa entraîné wul du ñu simmeeku ñu ni Mamaya parewul lu mu laaj rek dinañ ko def incha allah. waaw bien sûr am na faa yoo xam ne bu ko exploité war na ko mën a jaar parce que ku xam Mamaya chaque jour da nga koy ñëw woo si xeex bi du dëggu mu ñëw di xeex ak yow nga nax ko daan ko mais incha allah loolu ñu ngi siy travail ak samay coach ñu ngi siy liggéey bu baax combat bi des na lu bari mais ñi ngi toog ànd ak waa Tëngéej nag waa Tëngéej ñëpp a ngi taxaw ne ma ñëpp nee nañ Mamaya sa combat la ñuy xaar ñi ngi siy nekk di waajal di préparer di si woo particulièrement waa Tëngéej parce que ñun amuñu lenn lu dul Tëngéej la ñuy représenté saa yi bu ñu jógee Tëngéej ñëw fii nii Dakar ñun Tëngéej Rio Ferrever moom la ñuy représenté di si woo tous les Tëngéej waaw mooy loolu. xale yi ñu la wooyee borom 35 car yi saa yoo ñëwee bu bëree ku ne xam na sa combat yi nga bëree sànni ci mbar da muy kii ba mu fees lan lañ mën a xaar Mamaya ci côté mobilisation. waaw bii day yokku parce que mbër mi moo may dalal fii biir Pikine mais incha allah ñu bari ñi ngi xaar sama combat pour jàppale ay autorité si boppam ñoo taxaw ne ma jëlal combat rek incha allah lu mu laaj dinañ la jàppale kon maa ngi gën a dellu tàllal samay loxo Paka Boy kooku la international xaritu El Hadj kooku ñoom ñaar ay doomu ndey lañ maa ngi leen di woo sama combat lépp lu ñu mën Paka Boy ak El Hadj sax laay woo waaw parce que foo nee Paka Boy El Hadj a ngi si wet gi kon maa ngi ñaan combat bii nii si dooley Cheikh Ahmadou Bamba dooley Tëngéej ñoom ñu jàppale ma si ma ñëw daan gan gi ñëw si barke borom Touba ak Njaareem
waaw man maa la gën a kontaan si yow di la ñaanal yàlla guddal fan bi wéral cër bi parce que yow kenn du yow da ngay liggéey si combat loo xam ne nit ñi dañ la umpale moo tax ñun ñi ngi si ginnaaw boo ñu gisee boo ñu gisul soo ñu déggee soo ñu déggul ñu ngi lay ñaan di bëggee nag sama gars yi manda ay doomu dangu ay étudiant di ñaanal Youssou N'Dour mii combat bi mu am si ndam lu kawe njortam maa ngi woon ak sama combat particulièrement waa Tëngéej rawatina ñun ay doomu Fass waa lañ guy salaan ñi ngi woo équipe bi nekk Tëngéej yëpp di wax nawetaan non violence battant sans arme ñuy xàccandoo di dóorandoo maître histoire te xam ne ñun ñëpp ñoo far maa ngi lay bëggee Ndiaga Pro di kontaan si yow bëggee jaajëf bëggee yaa leer yow. waaw waaw dara xewul toogaat suñu ruq rek xoolal fu ñuy tegaat suñu tànk bu baax a baax a baax parce que 18 combats lañ def 12 victoires 6 défaites lamb moo doy waar rek mais fi gars yi nekk war nañu fa nekk mais wërsëg moo yemul mais li ci kanam rawlu bët suñu borom am na lu ñu desee lu nga xamante ni yàlla am na benn yàpp burul géej waaw dañuy patienté bu baax bu baax attendre waaye ko deli Mor Fadam xam nga liggéeyaat bu baax incha allah góor a soog maa ngi moom lamb la waaw lamb di neex la waaw lamb di neex la waaw njëriñ fas maa ngi jéegul waaw gaaw waaw maa ngi lay sant bu wér a wér Ndiaga Sarr waaw sant yàlla rek julli sant bi sant samay ñaari waajur di waaj waaw yaa ma gën a xam waaw Aliou Sow moom lu mu xew la géej waay ñëpp a génn tey ndax moom xewul benn nit bësam yàlla ko yàlla fay xolam day man ndam ci combat bi combat bu gën a yomb barke yoon jaam te mu jikko billahi wallahi wa taala da koy ñaanal moom loolu moom moo ko am fii billahi wallahi wa taala dëgg la waaw mais tournoi bi ñëpp laay daan man ñëpp laay daan aw problème boobu man ñëpp laay daan ñoom ñoo fi nekk di wax rek non aw problème daan ñoom ñëpp dama leen daan wóor na yàlla ay kii la rek mais ñëpp dama leen daan ñu wax rek mais yaa bëgg a xam bëre dóor moom fii moom ñoom ñëpp laay daan xajee bi nekk rek wóor na yàlla waaw mais lamb yëpp a neex aman Garga de ndaanaan la kenn du ko génne si ndaanaan moo gën a danger Doudou Sané fuuf Doudou Sané daa amul benn danger la am c'est que dañuy tolloo nii rek moo tax combat bi di neex mais combat yëpp a neex mais wóor na yàlla ñoom ñëpp laay daan fii laa ko waxee